حسن ما شانا ما سنه إبليس سبحانا زال الذي حسن ما شانا ما سنه إبليس سبحانا. aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo. Sur Mota TV. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bokki jullit ñi bokki taalibe yi jëlali woon nañ leen gàmmu ci la Daraman dëkkub xam-xam ba dëkkub alquran ba dëkkub sunna ba dëkk ba nga xam ne ñu bari ci mag ñi jaar nañ fa sàkkoo ji fa xam-xam wala ñu am ko ba noppi jaari fa ngir barke ba suñ ko doon lim du fi xaj waaye dana doy ñu ne Alaaji Malik Si radiyallahu anhu jaar na fa ci Sëriñ Cumbuleen Mamar Yaasin Silla Sëriñ Dam Abdourahman Lo jaar na fa ak maam Seex Anta ci Sëriñ Cumbuleen Mamar Yaasin Silla li ëpp ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi jaar nañ fa ku mel ni Sëriñ Basiiru ba ko fa Sëriñ Tuubaa di andi wax nañ ne mokkal na alxuraan waaye da ko ne nga dem fa jaari fa ndax barke ba nekk ci seen alxuraan ñii la Sëriñ Tuubaa waxoon ne su alxuraan doon aw fas fekk naa ñu yafal ko ba mu suur toppatoo ko ba mu mel nam war a mel Sëriñ Tuubaa mos naa bëgg ab kaamil bu juróom-ñaar ñu bokk benn baay bind juróom-ñaar ñooñee ci dëkk bii la ko Sëriñ Tuubaa amee woon ñuy njabootu Sëriñ Cumbuleen Mamar Yaasin Silla dëkk bii nag di dëkk boo xam ne dëkk bu yàgg la ci xam-xam di dëkk boo xam ne taali yu bari ci réew mi fii la soqi ko gàmmu gi nag ren mi ngi tolloog fanweeri fan ak benn atum 2000 ak juróom-ñaar ci milaadiya maanaam juddug yonente yàlla Iisaa ñu amal ko ci ndigalul Sëriñ Saalihu Mbàkke ak ci kilifteefu Sëriñ Seex Anta Silla mi nga xam ne mooy xalifab ci la Daraman bis bii nag Sëriñ Seex Anta teg ko ci loxol Sëriñ Ibrahima Silla mi xalifab Sëriñ Ma Silla Faati Xari mu ànd kook rakkam Sëriñ Sawru Silla ak njabootu ci la Daraman gépp li tàmbalee ci ajjuma ji ba ci gaaw bi mbooleem goxi réew mi fu ne taalibe yi di fa bawoo dëgmal si dëkk bu sell bi ba fukki waxtu jotee ci gaaw bi ci lañ door njàngum alxuraan mi ci njiital Sëriñ Daam Binta Silla ak Sëriñ Basiru Silla moom Sëriñ Sawru ak Sëriñ Ibrahima Silla moom Sëriñ Abdullahi jàng nañ fa juróom-ñaar fukki kaamil ak ñeent muy limbu am solo liggéey bi nag ñu ànd ko mboolem daayira yi aju ci dëkk bi ñu ràññ ci bu baax liggéeyub daayira bi nga xamante si ne ñoom ñoo nekk Italie ci njiitul Sëriñ ci la ummi seen taxawaay rafet na lool ci bis bi ak seenu jàpp ci noo ngi leen di ñaanal yàlla lépp loo xam ne def nga ko ci nit def na ko ci bu déwénee suñ borom fulal ko
la demal nañ leen kër sëriñ Sawru dem kër sëriñ Ibrahima ak kër sëriñ Moustapha Kana demal it woon nañ leen kër sëriñ Baara Silla waaye yàlla dogal na ñu fekk ko ci mu dem ca waxtu julli mu dem ca jàkka ja ba jotu noo gisante ak moom demaloon nañ leen it ci kër yi yépp bu soobee yàlla ci kanam tuuti danañ ci ànd ak yéen. moom Serigne Cheikh Anta fekk fa Serigne Thierno Silla fekk fa Serigne Basirou Silla moom Serigne Moussa fekk fa lenn ci taalibe yi nu ràññi fa Serigne Mass Ndiaye ak mbooleem jullit ñi nga xamante si ne ñëwoon nañ ci bis bi te jaaroon fa doon ko siyaare bis bi di bis boo xamante si ne bis bu Serigne bi fonk la lool ci kanam tuuti danañ ci jokkoo ak Serigne Mor Silla mu wax nu kan mooy Serigne Ibrahima Binta Silla ndax nu fàttali leen ne gàmmoog ren gi bëccëg bi Serigne Ibrahima Binta lañ ko duppee kon day war nun taalibe yi nu xam kan mooy Serigne Ibra Binta kon Serigne Mor Silla nga leeralal julli yi kan mooy Serigne Ibra Binta. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. ginnaaw bu ñu nuyoo sëriñ bi te ñaanal ko ñaan googu nga xam si moom nga ko ñaanal léegi suñu borom yàggal ko fi te ànd ak wér mu mottali yéenam yëpp te bokk ko fekke ak moom sëriñ Ibrahima Silla ñu di ko wax sëriñ Ibra Binta Silla suñu doon bëgg a wax mooy kan dañu naa rek moom moo di ki nga xam ne si moom la sëriñ Touba joxoon mbootum alquranul karim sëriñ bi dafa wax ni barakatul qur'ani wal ulumi wa xaada yumnaha ila taalimi suñ borom daf ko jagleel barke alquran ak xam-xam mu ne bi mu dégg ci géej gi nag suñ borom jox ko mbootum alquran bi mu nattoo am xelam bindeef yëpp daje ci am xelam suñ borom may na ko moom bindeef yëpp daal di daje ci am xelam moom sëriñ bi li mbindeef yi bari xelam ki mu njëkk a daj mooy sëriñ Ibra Binta Silla mu yëkkati mbootum alquran jox ko muy sirrul qur'aniya te mbóot la moo xam si ak secret ba ci nekk dañuy wax ni wa maa yaalamu taawiluhu illa allah wa raasi'uuna fil ilmi kon nag loo xam ne si kenn xamu ko dul suñu borom buñ ko yëkkatee jox la ko kon jox nañ ko lu rëy rëy moo tax mu nekk koo xam ne si mandargaam menn la rek muy alxuraanul karim suñ ko bëggee wax mooy kan daal dañuy wax ni mooy alxuraan la dale ci alif wala la dale ci baa ba yegg si ci siin baa bi njëkk ci bismillahi rahmaani bi ak siin ji mujj ci minal jinnati wan naasi diggante boobu rek baat boo fi gis rek kooku ma si Ibra Binta Silla fekk nañ fi it njaboot gu takkoo takku ñu bàyyi ko ci réew mi ak bitim réew ñu ràññ ci taawam di sëriñ Alhaji Silla fekk fi it sëriñ Cerno Silla moom sëriñ Cheikh noo ngi leen di siyaare bu baax ci bis bi fekk fi it sëriñ Mass Ndiaye di taalibe bu am pasteef ci kër gi sëñ Mass Ndiaye ndax am na noo gisee gàmmu ren gi nu doon ci sàkku rek say kàddu. mun day ab taalibe leen bu ñàkk solo ci kër gi xam naa ñoo baax rek di ko wax waaye nun moom as taalibe su ñàkk solo lan ndax nun xamuñu lu muy fii ndax sunu waajur ba nu juree ci far si yàlla sunu si joxoon sëñ bi ba nëgëri daal gisuñu fi lenn loo xam si lu nu naqari la ban war a mën a def lenn lu nu fi waxee naan nu ngi jox kàddu ci mbir mi kon nag nun suñu xol dafa sedd ba mun na wax dara ñoo ngi ñaan daal sëñ bi yàlla yàggal ko fi lool ak mboolem jullit nun daal suñu soxla sedd na ci suñu yaakaar itam nag am nañ ko ci moom lool lu nu def daal nan xam ne daal dañuy tàmbali waaye xamaguñu fu mu kenn waaye dafa ngeen yëf
noo ngi fii kër sëriñ Ibrahima Silla di ko siyaare ci bis bi sëriñ Ibrahima Silla mii moom la magam ji sëriñ Cheikh Anta Silla teg mbooleem gàmmu gi ci loxoom mu di ko saytu ànd ceeg rakkam yu tedd yi ñu fekk fa mbooloo mu takkoo takku ñoom itam ñu di ko siyaare si ci bis bi nu ràññi ci sëriñ Moustapha Silla moom sëriñ Ibrahima fekk fa sëriñ Fallou Silla moom sëriñ Ibrahima fekk fa it sëriñ Mbay Jaxate sëriñ Mouhamadou Fall fekk fa sëriñ Mor Fall fekk fa sëriñ Abdul Xaadir Diop sëriñ Ibrahima mii nag ab taxawaayam ràññeeku na ci bis bi lool waajuram wa di sëriñ Masilla Faati Xari sëriñ Masilla Faati Xari kenn ku ne xam na nim deme woon ak sëriñ Touba bokk na ci mag ñi nga xam ne laxasoon nañ fekk sëriñ Touba gànnaar sëriñ Masilla Faati Xari di koo xameen si ne amoon na ak sëriñ Touba ay relation yu bari ci wàllu mbind bokk ci ñi nga xam ne sëriñ Touba baaxe woon na leen muy koo xameen si ne képp kum jiite suñ boroom araamal saw yaram sawara kon danañ jokkoo ci ak sëriñ Fallou Silla mu leeralal ñu kan mooy sëriñ Masilla Faati Xari. ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal Mawlana Cheikh Ahmadou Khadim di ñaanal sëriñ Saliou Mbacké mu yàgg fi te wér di ñaanal sëriñ Cheikh Anta Silla ak sëriñ Ibrahima Silla ak sëriñ Sawro njabootu ci la daramaan yëpp ñu yàgg fi te wér ak seeni taaw ak seeni rakk seeni jarbaat ak seeni taalibe laaj nga laaj boo xam ne bu jafe-jafe tontu la waaye maanaam kam lay kàttanu maanaam ab taalibe dañ ci jéem rek waaye sëñ Masilla Faati Xari du ku ñuy laajte ci kër sëñ Tuubaa maanaam ku yomba xamle la ku jafee xamle la yomba xamle gi mooy moom kenn la ci ñi jamonante woon ak Sayxul Xadim te nangul Sayxul Xadim Sëriñ Tuubaa it sédd ko cër bu doy sëkk boole ko ci it ñi nga xam ne fefal na leen mbooloo boo demee ci téere boobu Cheikh Moussa Ka taalif boole da nga fekk Cheikh Moussa la ci biir ñooñu ñuy lim kon kenn la ci ñoom waaye boo demee ci ñi demoon gànnaar fekk sëriñ bi foofa it keroog bi sëriñ bi jëlee ab leetar jox ko Cheikh Mokhtar Bintaloo xamal ko ne ko képp koo xam ne fekk nga ma fii ci Sarsara dinaa la tàggaleeg bàkkaar adduna ak alaxira ni nga digal fere yëpp ñu fekk ma fi yàlla taw feexal na ko ba bokkoon na ca ñooña ba fekk fa sëriñ bi ba sëriñ bi defal na ko fa ay médailles yu bare bari bokk na ci sax maanaam am na kilifa gu mag goo xam ne génnoon na àdduna te bokkoon ca ña teew foofa waaye keroog sëriñ bi dafa digle ne kilifa googu nañ ko yóbbu fu ñu wax yël fa ay armeel la yoo xam ne ay wali yu ñoo fi tëdd sëriñ bi digal sëñ Masilla Faati mu jiite ko keroog la wax nañ ne sëriñ bi wax na ne moom sëñ Masilla ci boppam ku mu jiite mu taxe loolu wax ju siiw la joo xam ne dañ ko wax ci jëmm ji muy sëñ Masilla Faati Xari mu nekkoon koo xam ne it ku ragal yàlla la te bari xam-xam am alquran lool fees dal ak suñ borom tabaraka wa taala loolu firnde la ci sax maanaam boo xamee kenn ci ak njabootam rek da nga yëg ne sëñ Masilla luñ ko waxal rek ci martaba wala luñ ko waxal ci ab cër rek weesu na foofa ndax nit ki boo gisee lenn ci lu bokk ci moom maanaam sëñ Ibrahima mi rek wala kenn ci njabootu sëñ Masilla soo leen day tegtale ne sëñ Masilla maanaam kon ku yàlla mayoon ab cër la bokk na ci kenn ci njabootu Serigne Touba koo xam ne Serigne Touba moo def ci moom lépp gërëm ko toftal ko mbooloo dig ko it maanaam mu toog di liggéeyal alquran di yar ay nit ci yoonu yàlla di ku faatu it mu ràmm la kon loolu waaw kon kooku mooy Cheikh Masilla Faati Xari ñi ngi fii nag ci ëtt boo xam ne ki fi nekk mooy ab xalifaam tey moo nekk ci bopp njaboot gi yëpp moom it doy na tegtal ci teraanga jëpp joo xam ne teral nañ ko nitu yàlla rek teraanga jooju yàlla ci moom la ndax moom jëmm ji nga xam ne mooy nekk ci kanamu njabootu sëñ Masilla Faati Xari doomi Sëriñ Tuubaa yi am nañ fuñ ko teg lool
te ñoom duñ làmbatu wax nañ ne mas naa ñëw ziyaare Cheikh Abdoul Ahad Mbacké xalifa général de Mouride mu wax ne jëmm jii day sant Mbacké rek laa ko gënee sant Mbacké laa ko gënee kon nag loolu la muy tegtal mooy maanaam bu dee darajay jëf ak dox ci yoonu yàlla maanaam ku ci am ab dayoo bu kawe kawe la maanaam doomi Sëriñ Tuubaa kuñ nangoo def am nawle kon loolu day tegtale sa kawe ak maqaama te loolu mënees na ko dégg ci wax ji te it kilifa gu nekk day dikk ci moom di sàkk ci moom ñaan bu ñëwee it kenn ku nekk daraja ji ko yàlla jox danañ ko jox am na ak kilifa gu mag goo xam ne ñëw na fi di borom mbooloo xëy na dañuy bañ a tudd tur waaye ku ñëpp xam la bi mu ñëwee fii dafa ñëw nanguwut a toog ci kaw daa toog ci suuf sëñ mi ne ko da ngay jóg toog ci kaw kat ndax yére yi mu ne ko fii li fi nekk dañ ko xamut fii li fi nekk dañ ko xamut kon nitu yàlla moom maanaam nitu yàlla ne moom moo koy xam loolu Sëriñ Tuubaa moo koy wax ne awliyaaw yi dañoo nekk ci benn bergende mooy benn xubba ca seen borom boo xam ne ku bokk ci ñoom mënoo leen xam kon moo tax kon nit koo gis nag nitu yàlla yi wekku doomi Sëriñ Tuubaa am fuñ ko teg kooku soo dee wër nitu yàlla nga bay boo nga xam ne kooka su la rawee doo ko gis kon nag moom ñi ngi ñaan ci kàttanu Cheikh Ahmadou Khadim ci baaxu Serigne Saliou Mbacké yàlla na bokk ci kéemaan Sëriñ Tuubaa yi maanaam yàgguk Serigne Saliou ak yàgguk Serigne Ibrahima mii ak magam ju baax ji Serigne Cheikh Anta Sylla ba liñ yéene liggéeyal Serigne Touba ci lislaam ñu bokk ci jëmm ñi yi nga xam ne danañ ko defal ni ko Serigne Touba bëggee ndax ñoom seenu yàgg fi ci kaw suuf njëriñ la ci taalibe yëpp ndax wa ammaa man yanfa'u naas fa yamkusu fil ard maanaam li am solo mooy li nit ñi di jariñoo li nit ñi di jariñoo bu nekkee ci jëmm loola lay njëriñu nit ñi mooy loola yàgg kon nag yàlla na yàgg rek yàlla na yàgg yàlla na yàgg yàlla na yàgg ak Cheikh Khadim kon ñu Sylla noo ngi fii kër Serigne Ibra Binta Sylla fekk fi doomam ju tedd ji Serigne Abdou Sylla nu di ko siyaare ci bés bi Serigne Mor kër Serigne Ibra Binta gi yaakaar nañ ne daara la woon yoo xam ne daara yi xamlu la ak xamle ñu nga nett lil nu lan mooy cosaanul daara ji. ku fi dugg sa xel dana dem lool ci Serigne Abdou Khadir Mbacké dana dem itam ci Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké ndax pàkk bu sell la boo xam si fii moo nekkoon kër Serigne Ibra Binta Sylla Serigne Abdou Sylla mi it nekk di kenn ci ak njabootam di koo xam ne si ku fonk béréb bi la ku bëgg la itam ku koy dundal la itam waxtu wu nekk mel na ne ab toogaayam pintool moo ëpp ci pàkk yi ci kaw suuf ab toogaayam fii ci la moo ëpp feneen fu dul foofa ci la Dramane moo tax wax dëgg yàlla mooy béréb bu sell boo xam ne si Serigne Abdou Khadir Mbacké daana fi ñëw waxtu wu nekk di nemmeeku si béréb bi ak Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké ak yeneen i kilifa yoo xam ne si yu bare bare lañ ci gaa yu baax yi moo tax ñu ñëw fii tey ngir barkeelu ci bis bu mag bi nga xam ne si dañ koo duppee sëñ Ibra Binta Sylla siyaare leen wan leen ni kër gi kër la goo xay si maanaam sëñ bi nga xay si moo nekkoon du mbootum alxuraan fii mooy barabam bi nga xam ne si itam ku ko fi masaa fekk jaaxle goo am ci alxuraan bu dee tënk boo bëgg ñu tekkil la ko mu tekkil la ko bu dee itam loo xam ne si dala lëntum ci alxuraan itam mu dimbali la ca ak yi leneen ak leneen loo xam si defal na ko dañu ba tey kon nag ñu tàllal nu ñaanal nu ñun ñëpp bisimilah. ñoo ngi fii kër Serigne Sawru Sylla doon ko siyaare si ci bis bi waaye xat-xat yi tax na ba jotunoo gisante ak sëriñ bi waaye boole na noo njabootam gi nu fekk leen fii ci kër Serigne Seexum Serigne Sawru nu fekk fi Serigne Alhaaji Sylla fekk fi Serigne Seex Sylla moom Serigne Sawru nu fekk fi Serigne Daam Sylla Njaarga kenn ku nekk gis liggéey bu rëy ba muy liggéey ci dëkk boobee fekk fi Serigne Basiiru Sylla moom Serigne Touba fekk fi Serigne Basiiru Sylla moom Serigne Sawru
fekk fi sëriñ Madou Sylla fekk fi it boolem mbokki taalibe yu takku ñu jóge fu nekk ci réew mi ñëw fii doon siyaare si sëriñ bi sëriñ Sawru mii nag kenn ku ne xam na ne mooy porte parole ci la Dramane maanaam kaddu ci la maanaam lu mag ñi di wax lu mooy seen loxol ndajoor di seen lammiñ ñu ñëw fii ci këram nag doon ko siyaare si ci bisub gàmmu gii ci kanam tuuti danañ ci jokkoo ak sëriñ Dame Sylla moom sëriñ Sawru mu jot li ñu kàddu yu jóge ci sëñ bi danañ ci jokkoo it ak sëriñ Alhaaji Sylla moom itam mu jot li fa ay kàddoom kon nu jox sëriñ Alhaaji Sylla. kon ñu ngi jéggulu ci kàddu yi ñuy yëkkati ci suñ kanam kilifa yi waaye nag niñ koy waxee toujours taalibe amul lu ndigal rek a tax ñu di ko def waaye dana taxul ñu koy def ci ndigal suñu kilifa suñu Alhaaji ñu toog ak suñu bas ak sëriñ Seex mi nga xam ni mooy suñu kilifa mu am ay kàddu tuuti yoo xam ni dafa wax ni bu ngeen ñëwee nañ ko jottali muy li jëm ci wàllu bis bi suñu Seex nee na ni ngeen ko taxawoo yéen mbokk yi taxawaay bi rafet na ndax defu leen ko ngir dara lu dul ngir maanaam jëmee bokk gi kanam ba loolu nee na mi ngi leen ciy sant bu baax di leen ci gërëm seen taxawaay nee na mi ngi leen di dénk it lu ci waay jëf ren bu déwénee na ko jëmee kanam la ca dolli ko muy mbokki taalibe yi nga xam ne teew nañ fi sëriñ Seex nee na kenn ku ne mi ngi lay sant ci sa tur di ko jële ci kilifa suñ kilifa gi muy sëñ bi mu ngi ci biir sëñ Sawru Sylla mu ne ci biir mu leen di fàttali daal li nga xam ne mooy li ñu war a fàttali ab jullit war ko fàttali ab taalibe muy li ñu indi ci àdduna ndax àdduna dara indiwuñu fi lu dul jaamu yàlla ak topp ndigal ndax suñ boroom bi mu bindee nit ak junne binduwu leen lenn lu dul ñu jaamu ko ndax lu nit gàtt gàtt alluwa jàng nga wa maa xalaqtul jinni wal insi illaa liya'buduun nit bindewuñ ko lenn moo junne lu dul jaamu googu nag li muy rëy suñ boroom di ko bind mu ci amal njariñ amut ndax bu ñëpp maase woon di ko moy it du ko wàññi dara bu ñëpp maase woon di ko jaamu it du ko jariñ dara mu mel ni bu nit ñi daje woon bëgg a yëngal wenn fepp suuf te neexul suñ borom it duñ ko man kon nit ki lu muy jëf day neex suñ borom mu di ko jëf kon mel na ni ku ne ci àdduna te jógagoo fi war ngay fàttaliku loo xam ni dana la jariñ ëllëg ndax àdduna day lu gàtt ndax doomu aadama fi muy mane ak fi muy tëlee day lu jigee kon ku nekk ci àdduna te jógagoo fi war ngaa waajal loo xam ne day jëm ca bis ba yéen ñi nga xam ne yéenay mbokk taalib mbokk yi nga xam ne yéenay mbokk yi ñi ngeen jëf it mel na ni waajal bis ba rekk ndax bis bi ku ne xam na yi bisu Muhammad la sallallahu taala alayhi wa sallam te it li suñ borom wax Muhammad ku ne xam na ko ki nga xam ne moom la yaakaar muy Serigne Touba it li mu wax ci bis bi ku ne xam na ko ndax maanaam dundal bis bi la wax te it ci yéen ci ngeen ne ndax bis bi mën naa ne biñ jógee màggal ba léegi muy Serigne Moustapha mi ak Serigne Bassirou ak mboolem Serigne Mor mi ñoom ñëpp dara taxu leen a jógee fañ ne lu dundal bis bi ak yëkkati dëkk bi kon loolu ñun ñi nga xam ne ci dëkk bi lañu dëkk bokk ci am na ci loolu lortan nañ ci def ko ndax nit mënul nii laa mel waaye ka ca bokk nag bu jógee ci àll ba di wane loola ñun dañ ciy kontaan ba tax na ñu ngi leen ciy gërëm bu baax di leen ci sant ñu bokk takkoo ko te jëm ci kanam ndax nit amul lenn lu dul cosaanam ndax man de ni ma koy waxee toujours man dama bëgg sama cosaan de ndax lu metti man dama koy wax toujours maanaam ku sant Sylla muy ku tuuti ba ca ku mag bu ko xamee ak bu ko xamut la ma def ci sama xol de man mooy bu ma sañoon day kawe man ma suufee sax kon tax na lii ngeen di def man sama xol sedd na ci lool sëñ Seex mi nga xam ne ak sëñ bee ci biir nga xam ne li nga wax xata ko tax te ndax lu ci bari yii moo ko daan wax waaye jamono day dem ba am na yooyu dutoo ko man te dañoo wax ni nit su demee ba jur ay doom teg leen ci yoon wan leen yoon wa bu sañan lam daa def lu ci bari dañ ko ciy aw moo tax mu jox ñu ndigal maag sëñ Seex ak sëñ Muntaxa ak sëñ Basiiru mi
ñu ñëw toog taalibe yu ak mbooloo mi mbokk yi waxtaan ak ñoom loolu rek a tax waaye du dara kon sëñ bi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci seen taxawaay xaj na liñ bëgg a wax lépp mënuñu ko wax waaye nag li arab yi wax rek xayrul kalaam maa xàll wa dal la moo tax wasalaam jërë ngeen jëf tabaarakallaahu am na solo kon nu jox sunu sëriñ Alhaaji Sylla moo am ay kàddu yu ci sànni sunu sëriñ Alhaaji Sylla moo am ay kàddu yu mu dolli bokki taalibe yi. mbooloo mi maa ngi leen nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant nuyu kilifa dëkk bi maa ngi nuyu kilifa dëkk bi tàmbalee ci sëriñ Cheikh Anta Sylla ak sëñ Ibrahima ak sëñ Sow di nuyu itam ñi nga xam ne ay bàyyi lañ fi di nuyu ñi nga xam ne ay rakk lañ fi di nuyu ñi nga xam ne ay mag lañ di nuyu góor di nuyu jigéen yéen xam ne mbir la moo xam ne ñun ñëpp war nañ cee sant yàlla bu baax duggee ci sunum xel ndax day loo xam ne ba mu waree am yàggoon na xëy na tey la ko yàlla dogal waaye lu waroon am bu yàgg la ndax tund yi ak réew mi ak dëkk yi ak Sénégal nañu réere dëkk bu mel ni bii yaakaar naa ne ab dëkk day tolloog moom waaye benn bu ko féete kaw amul ndax foo xam ne fii képp koo xam ne kii ci réew mi jàng alxuraan ak foo ko mëne ak foo mën a dem bañ ne daan tudd ci alxuraan ñëw nga fii bañ daan ko indi ab université la woon université boo xam ne bi ku jàng alxuraan te ñëwagoo fii mel na ni sëg mokkal des na fi la ñu daan jógee rek dem beru yor daaraam wala mu yor këram ñu xam ne jaar na ci la mokkal na jeexal na mooy université kon nag bu ñu jekkee ba léegi si yàlla dogal xel yi xalaat ñu war di yëkkati dëkk bi ak cosaanam ak na war a mel ñi ko njëkk a xalaat yàlla moo leen ko xalaat loo waaye ñëpp ànd nañ ci kontaan nañ bismillahi rahmaani rahiim innaa fatahnaa laka fathan mubiinan liyaghfira laka Allaahu maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhara wa yutimma alayka ni'matahu siraatan mustaqiiman wa yansuraka Allaahu nasran aziizan allahumma salli alaa sayyidinaa allahumma salli alaa sayyidinaa Muhammadin al-faatihi limaa ughliqa wal khaatimi limaa sabaqa naasiri al-haqqi bil haqqi wal haadi ilaa siraatika al-mustaqiim wa alaa aalihi haqqa qadrihi. noo ngi fii kër sëriñ Ibrahima Sylla fekk fi ay gan ñu tedd nu ràññi fa sëriñ Abdul Xudoos Mbàkke di doon ci sëriñ Bas Xujja moom sëriñ Baara sëriñ Abdul Xudoos nii bokk ci ñi jaaroon ci dëkk bi wàññeekuwaat nag jaar si waat fi di xeeñtu si tànk yooyee barki démb la fi ñëwoon am na fi ñaari fan laata gàmmu gi di ñëw ñu koy siyaare bu baax a baax ci bis bi dox na tànki mbokk ndax sëriñ Masilla nii mu ñëw ci këram di kër sëriñ Ibrahima sëriñ Masilla ak sëriñ Touba amoon nañ ay relation ak i diggante nga xam ne lu yàgg la kon nag bu wëlbati ko di ko doxaat si kon ñu jox sëriñ bi kàddu gi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata allazina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ddallin ak Xaadimu Rasuul asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu jullit yëpp ñu nuyu taalibe yëpp ñu ngi nuyu beeg ziyaara nag sëñ Ibrahima Sylla di la siyaara baax a baax si bés bu tedd bi nga xam ne mooy bés bi nga xam ne ci lay màggal gane àdduna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëw defee ko fii ak moom ñu doon taalibe ci kër gi yàgg fi xam fi lu bari mu doon suñu wëllëre bu yàgg ba léegi ñu dox loola yàgg am yéen di fi ñëw ci jot may ñu ko woon ñëw nañ ko boole gàmm ko ñu defee si ko ñoom fii ci dëkk bi kon loolu moo waral suñu tànk fii tey ñu ngi koy siyaare baax di siyaare njabootam gépp ndax liñ si xam ne dafa bari lool ba ñu fi jógee léegi xaw naa am biir waaye
waxtu woon seen xel ak yëpp yi ñoom ñëpp itam waxtu ñu ngi jokkoo ñoom di leen siyaare bu baax baax si bés bi. kon nag loolu rek mu doon kàddu yi xam ne ñu ngi sant doon kàddu yu bari kàddu yi sant la gërëm rek yoo xam ne sëñ bi ñoo ngi ko ñaan bi baax baax bu yàgg fi loolu te wér te lépp loo xam ne moom la yéene ci lislaam rek yàlla defal ko ndax dëkk bi moom ku ne xam ne dëkkub cosaan la dëkkub lislaam la dëkkub alxuraan la kon nag dëkk bi loolu rek moo war nit ñëw di fi barkeelu si mi ngi sant njabootam yëpp bàyyi kenn góor ak jigéen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñoo ngi fii kër Serigne Thilla Sylla ibnu Serigne Moustapha Kana Sylla Serigne Thilla mi Serigne Moustapha Kana mooy waajuram nu ñëw fii ci këram ci bisub gàmmu gi di ko siyaare si fekk fi ay bokki taalibe yu bàyyi ko fu ne ci réew mi mu ràññi fa Serigne Mbaye Dieng di taalibe boo xam ne loxoom du jóg ci dëkk bi fekk fa Serigne Masila Sylla Serigne Thilla mi di wax dëgg yàlla koo xam ne fa waajuram wa tegoon tànkam fa la teg tànkam muy jàng ak jàngale sax ci daara ji Serigne Thilla mi teg tànkam ci sunna kon nu sëriñ bi ñaanal nu asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi fii ci kër sëñ Moustapha Sylla léegi lañ jógee ci sëriñ Sylla mi nga xam ne moo nekk xalifaam ñu ngi fekk fii it koo xam ne mi ngi bokk ci kër gi muy sëriñ Mbacke Sylla moom suñu bàyyi sëriñ Sylla moom sëriñ Abdoulahi Sylla mi nga xam ne mooy taawub sëñ Sylla Faat Xari te yàlla dogal fee ci Cumbuleen ci sànc bu mag boobu nga xam ne fa la kaag mu siiw mu nekkoon ki ñuy wax sëñ Mor Yaasin liggéey fa liggéey bu sell ci alxuraan yàlla dogal nag penc moomee fa la nekk ndax fa la waajuroo ma nekkoon doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa di liggéeyal maamam yu baax ya ba suñu borom jële ko fi yal na fi yàlla yokk leer moom mii moo nekk ca bopp njaboot ga ànd ak mbokki taalibe yu bari ñu ngi nii dañoo màgg si ci la ak Cumbuleen nag mel ni penc la waaw kon ñu ngi koy siyaare bu baax a baax waaw suñ bi defal ñaanal mbooloo mi rek waaw tax ñaan noo ngi fii kër Seyid Saïdou di kër Sëriñ Sayar nu fekk fi mbooleem njabootuk Sëriñ Sayar gi fekk fi njabootuk Sëriñ Mor Bopp Sylla nu fekk fa Sëriñ Moustapha Rahmata Sylla mi nga xam ne soxna Rahmata mi nga xam ne mooy waajuram doomi Sëriñ Sayar la nu fekk fa Sëriñ Mbacke Sylla moom Sëriñ Mor Bopp fekk fa Sëriñ Touba Sylla moom Sëriñ Mor Bopp fekk fa Sëriñ Mor Bopp Sylla moom Sëriñ Ibrahima fekk fa Sëriñ Sayar Sylla moom Sëriñ Ibrahima fekk fa Sëriñ Sawru Sylla moom Sëriñ Mor Bopp Sëriñ Alaaji Sylla mii nag fekkaat nañu fi ni mu ko baaxoo defee di nemmeeku mbokk yépp ar bu ñëwee di siyaare si di saafante ak mbokk yi ci kanam tuuti danañ jox kàddu gi Sëriñ Mor Bopp Sylla bu noppee keneen koo xam ne dana ci jot li kàddu kon nu jox Sëriñ Mor kàddu gi. ni ko sëriñ bi waxee rek fii mooy kër Sëriñ Sayar Sylla mi nga xam ne si adresse am daa wax ni daa bind ni Sayar Sylla Kafouchine Kaang la Fóore la Cheikh la ñett yooyu boole woon na ko ma fekk fii suñu mag Sëriñ Alaaji Sylla mi nga xam ne si moom itam kër gi kërama fekk sëñ Moustapha Ramate bi nga xam si itam bañ Ramate mi nga xam ne si moo di waajuramu génn mooy doomi Sëriñ Sayar Sylla fekk si itam Sëriñ Sayar Sylla mi nga xam ne si moom itam moo fi toogal tey mboolem njabootu sëñ Ibra Sylla ci kër gi fekk fii itam njabootu Baye Mor gi nga xam ne si moo nekkoon ci mujj kër gi dundal ko yeggaleel mag ñi magam ya yéeneem ci kër maam Sayar gi ñu fekk fi ay waa këram muy sëñ Touba mi ak sëñ Mbàkke ñu dese fi nekk ci kër gi kon
kon nag ñu xam ni maanaam sëñ Sayer buñ ko bon tënk rek moom sëñ Tuubaa da ko féetale woon xam-xam ak junj yeggale junj yi loolu taxan mu boo xam ni moom boole woon na ñett kaang la fóore la cheikh la moo tax lettre boo mës a gis day bind Saïd Sylla Kafouchine fu ñu ñëw fii tey nag ànd ak njaboot gi ñun ñëpp di leen siyaare di leen ndokkeelu kon xam naa ñu jox sëñ Moustapha mu ñaanal na su ko defee ñu àgg ca alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahiim iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdinas siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim كلما دخل على يا زكريا ومرابا وجد عندها رزقا قال يا مريم أن لك عسى قالت ومن عند الله إن الله رحمة وارزقنا فقال لو كان البحر مدادا لكلمة ربي لنفذ البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك به عبادة ربه أحدا ثابت لنا أمرنا لنا بدنا وهب لنا لا توفيق الله بجمل النصائر وباتني بدائري أما هي الكبائر بجاي ولا من بل كبر كبار خيول المجفر فجو أجل برجل قلنا لكي أنا بولي رياض فيك سوين شيخ سالي مبكي بفك لغي يمي لغي يب بيتعمل ينا نبوك وفي بك كم يعمل في لو تعلم بك ما أمين أصحاب رسول الله أجمعين وحسبنا ونعم الوكيل mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi gannaaw loolu dañoo fas yéene tàmbali aw waxtaan woo xam ne dañ koy def ci ki nga xam ne moom lañu jagleel bis bii tey di sëriñ Ibra Binta Sylla ñu bëgg fas yéene jox kàddu gi sëriñ Galas Sylla ngir mu tënkal ñu tuuti ci dundub sëriñ Ibra Binta Sylla ci ay melokaanam ak li nga xam ne moo doon liggéeyam ak doxiinam kon ñun ñëpp nañu àndandoo déglu teewlu te li sëñ Galas di wax ci sang boobu yi di Sëriñ Ibra Binta Sylla ñu bàyyi ci xel xam ci la nit ñu baax ñi jaaroon ba raw kon ku bëgg raw te bëgg jëriñu te bëgg mucc ci gàllankoor yi nga xam ne moo am ci jamono bu nu dee tudd gaay yu yooyu di tudd seeni melekaan di fàttali seen doxin ak seenum njàngale da ngay xerewlu te xam ne liñ ci wax lépp alxuraan rek lay doon ak seen jikko mooy liñ doon royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo waral bis bi tey te sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ban ko laajee ni ko lan mooy jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni kaanat xuluquhul quran jikkoom daal moo doon alquran te ki nga xam ne moom dañuy waaj waxtaane di sëñ Ibra Binta Sylla jikkoy yonent boobu dong la doon roy ci loolu rek la nekkoon kon moom it mën nañu wax ne kaanat xuluqul quran jikko mooy alquran kon ñu jox kàddu gi sëriñ Galas Sylla bismillah زال الذي قسمه ما شانا ما سنه إبليس سبحانا زال الذي قسمه ما شانا ما سنه إبليس سبحانا aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo
Shalom Mata TV.